wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manab. yéen sama mbokk taalibe yi murit bu ne yàkkamti nga ñu woola ci liggéeyab sëriñ Touba Xaadimu Rasuul suñu yaakaar teeg ëllëg rawatina bii nga xam ne sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifatul am mii fi toogal sëñ bi nee na mbooloo mii de bokk na ci mbooloo yi mu gën a fonk muy Touba ca kanam nooru daaree ni looloo waral sëriñ Xaadim Badiane coordonnateur général Touba ca kanam Paris ak soxna Fatou Thiam coordonnatrice Paris di woo mboolem taalibe bokk ci liggéey bi le 5 octobre di ajuma ji di ñëw 2018 ca kër sëriñ Touba nga Paris Aulnay sëriñ Xaadim soxna Fatou kuy liggéeyal sëriñ Touba doo ci wéet moo tax sëriñ Cheikh Khady Fall soxna Ami Ndiaye coordonnatrice soxna Xuri Ngom coordonnatrice soxna Gallo Dieng coordonnatrice ak soxna Thiara Mbodj ne kenn du dem ñu des fu ngeen gëstoo di ngeen yem ci ñoom mbokk taalibe yi woote bango ajjuma 5 octobre 2018 ci kër Serigne Touba ga Paris Aulnay lay amee Serigne Khadim Badiane ak soxna Fatou Thiam ak fay xaar mboolem taalibe yi Touba ca kanam Paris Aulnay 5 octobre 2018 képp ku ci bëgg am lu gën a leer wool Serigne Khadim Badiane coordonnateur général ci 33 7 81 38 43 11. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manab.